asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw ba la nuyoo mbokki taalibe yi yéen ñi siraan seen télévision Touba MadiyanaTV mbokk yi nag seen télévision Touba MadiyanaTV mi ngi fii si Porokhane si kër Serigne Chiekh ahmadou Mbacke moom Serigne souhaibou di ñaan sa borom yàggal ko fi lool te guddal aw fanam Serigne Chiekh ahmadou Mbacke souhaibou mi nga xamante ne nag mbooloo mu takk doon ko ñëw di ko ziar si bisu màggalu Porokhane gi. ginnaaw ba ñu jógee si ziar googu nag jóge nañ fa topp Serigne Moustapha Mbacke mi nga xamante ni moom la jox lépp luy liggéey fii si kër gi si màggalu Porokhane gi Serigne Moustapha Mbacke nag ànd naag mbooloo mi di si dox barab bu si nekk boo xamante ne rek daanaka mbokk teele bi yaa ngi fa ngir di defar ay xéwal di ko jox barab bi rek Serigne Moustapha Mbacke ànd na fa ak ñoom nemmeeku leen ba am na kàddu yu rafet yoo xamante ni sax bañ ko dénkee liggéey beeg léegi mbokk yi seede nañ ko xanaa bu ko defee ñu bàyyi leen ngeen déglu seede yi nga xamante ni jëm na Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba sant suñu ñaari waajur di sant sëñ Moustapha Mbacke nag moom sëñ Cheikh say di satu sëñ souhaibou ñu dëkk ak moom nag ca Madiyana mu teg nu place lool ba jox nu ay cër kon nag loolu nu ko ci ñaanal yàlla defal ko gudd fan gu ànd ak wér ndax sëñ Moustapha amuñu payam yàlla mi am pay rek lañ koy booleel ak soxna Bali mii soxnaam Baye Fallam soxna Bali Muntaxa soxna Bali Moustapha soxna Bali sëñ Cheikh say borom Touba ndax Porokhane ngi daal di jeexul loo yëkkati rek def nga ko ci Porokhane loo yëkkati rek dee nga ne Porokhane ci jekk ndax dégg sa ndigalul baay rek jërëjëf Mbacke Balla yal na sa jàmm yàgg nun kontaan na nun ànd ak yow daay rëb sëñ Tafa bi yal na jëm kanam. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital si nuyoo bi sëñ Moustapha Mbacke ak soxna Bali maa ngi nuyu waa daayira yi fi daje yëpp daayira Kaolack Touba bu leen ak fépp daal ku lim da ngay jur maa ngi sant tamit suñu waa daayira waa Matlabul Fawzayni bu Serigne Moustapha maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax maa ngi sant sëñ Moustapha bu baax yàlla yàggal ko fi ñu yàgg ñoo jiite yàgg ñoo taxawoo soxna Bali tamit maa ngi koy sant bu baax parce que dañ ne benn soxna jaara mais soxna jaara dafa ñëwaat ndax bu ñëwee dafay doxini soxna jaara ñun xaleem yi tamit topp si ñun ñëpp ay Baay Faal lañ xàmmee wuñ ko ci ak Mbàkke la sant wala lii la sant dafa nekk ak ñun taxawu Baay Faal kon ñoo ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg ñoo jiite yàgg ñoo taxaw maa ngi sant ñëpp waa daayira yi fi daje màggal gi nag wax dëgg fa yàlla neex na trop maa ngi kontaan ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp maa ngi leen di sant waa Italie waa France fépp fu daayira nekk waa Espagne ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm soxna Bali kontaan na ci yéen bu baax sëñ Moustapha kontaan na ci yéen maa ngi leen di moo ngi leen di sant yéen ñëpp moo ngi sant ñëpp képp ku fi teew mu ngi rafetlu sa taxawaay ci màggal gi yal nañu yàlla yàggal ko fi suñu kanam ba mu yàgg ñoo jiite ñoo ngi kontaan soxna Bali nag maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm suñu waa daayira yi fi daje ñëpp noonu la koy ay magam ak rakkam tamit gërëmee ku si mel ni si am wax ñu kàddu soxna Bali ñoom ñëpp it gërëm nañ ko teg ba it gërëm sax maanaam mooy soxnaam si nga xamante ni moom la nekkal fii si liggéey Porokhane tam ko si jàppale bu baax bu ko defee ñu déglu kàddu yi nga xamante ni ak njabootam bi mu bokkal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Serigne Souhaibou seede nañ ko ak yéeneem ñëpp topp ginnaaw kon ñoo nga ñaanal si Moustapha mii di jëwriñ si Ahmadou Mbacke sant Porokhane gi yàlla na ko yàgg jiite ay ati at ànd ko waajuram wii ak mboolem magam ak rakkam ak mboolem mbokk taalibe yëpp di sant taalibe yëpp itam ñëpp ku ne war nga ci sa posté waaye soxna Jaara moom lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal waaw maanaam suñ soxna Jaara moom lu ci waay def rek amul lu Sëñ Tuubaa ramu na nit ñi àddina ak àllaaxira
soxna Jaara mooy dana Sëñ Tuubaa nee na ku fa dem mu fekk la wala nga fekk ko fa ku ñëw Porokhane boo nee 10 mu fekk la wala nga fekk fa Sëñ Tuubaa kon naatu ne fekk na fi Sëñ Tuubaa ñu ngi ñaan yàlla na Sëñ Tuubaa tax su barkeem te faj aajo yëpp waaw soxna kii Amar mi nga xam ne doon wax léegi Ada Amar di jëwriñu kër gi ñëpp suñu dañ koy ñaan moom Baye Fall bi Sëñ Chiekh Say la moom daa see tàkk Sëñ Tuubaa moom muy tuur mën naa ne ku xam Sëñ Chiekh Say diirum ñeent fukki at yi ca Kolobaan gu njëkk ga ca wan ko Sëñ Souhaibou ba Sëñ Souhaibou nekkul xalif ak bu nekk xalifa musta lii moo ko mas di jiite ndaka jël kon nit lu ne xew na fi te ba léegi fa mu nekkoon fa la nekk soppiku wut. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu mbooloo mi sant yàlla ak yonent bi Serigne Touba waaye di jiital suñu bunt Serigne Touba si ahmadou Mbacke souhaibou ñaan mu yàgg fi loolu te wér di rafet di sant sëñ Moustapha Mbacke bi nga xam ne mooy jawriñu Porokhane di suñu rakk di ko am Pastef koo xamante bi muy ñëw Porokhane metti woon na lool waaye bu toogee lépp fekk na ko fi fii am ngeen ànd ak ñoom liggéey bi waaye di sant waa daayira Xidmatul Xadim bi nga xamante ne nii ñoom la ma Serigne Touba booleel ci tel ci soxna Aïda Amar Baye Fallou sa kër gi soxna Ndoumbé Dramé soxna Adama Amar soxna Akia Sow soxna Akia ak mboolem waa daayira bi moom Serigne Moustapha Mbacke Serigne Chiekh Say mu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaibou moom it sant na nit ñi bu baax a baax gërëm leen si liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko si jàppale boobu bu ko si waajuram joxe boobu ba tey mu si gis ay njaxte am solo yoo xamante ni tamit ay taalibe ñu ngi ko si jàppale ak bokk taalibe yëpp yoo xamante ni rek bokk nañu moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Cheikh kon mu leen sant bu baax kon nag mbokk yi seen télévision Touba MadiyanaTV noonu la ko dékkale ni mu ko defee si kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaibou noonu la ko defee si yeneen kër kilifa diine yoo xamante ni ñu ngi fii si màggalu Porokhane kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam ni seen télévision Touba MadiyanaTV ñu ngi waaj ak yéen ak yeneen reportage yoo xamante ni waajal nañ ko fii si Porokhane incha allah ay lañu faje bi